شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa'il xadimi li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars boole kook njàngum xam-xamu diine dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm dem soob na yàlla. ku ci bëgg a dugal sa doom mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck sëñ daara ci 78 681 93 88 76 498 48 19 Touba Ndindi yoonu Nibooji. asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñeenti fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñeenti fan ci weeru gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtti rafetul. ñaanuk bés bi yow yàlla na nga ma gindi te jubal ma yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku ak njub. allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. aaya bés bi sunu borom wax na ci alxuraan ne am na ci ñooñ téere kuréel bu wax ne gëm leen li wàcce ca way gëm ña muy alxuraan ci waxtu suba wi te bu ngoonee ngeen weddi ko ndax ñi gëmoon ñoom it ñu weddi. suratu ali imran aaya juróom-ñaar fukk ak ñaar. وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. sadaqallahul azim. xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye day dees na yëkkati darajaam ca àjjana. mu wax ne fan laa jële ji daraja ñu ne ko ci sàkku njéggaluk sa doom ci yow, maanaam sa doom moo daan ñaanal di la sàkkul njéggal moo tax ñu yëkkati la sa daraja ci àjjana. xadis bi ibnu maaja nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna arrajula la turfa'u darajatuhu fil jannati fa yaqul anna hada fa yuqaal bi istigfaari waladika lak rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di so 19h26 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.